Assalamualaikum, assalamualaikum. Nina dan siar. Tidak nyanyi kena abon yang dikena partase video itu mesti dikena live. Ndak te live itu kan nyokam nyum yang di bayi help bapak bapak tadi insyaallah rabi. Tidak dem lep ni mesti kartun ya lepas benda seri dalam wala benda api ante. Tidak main nyu yang seri dengan kami tidak ni mama di Mariama. Kisah kini kami tidak ni mama di Mary kami garip. Dom punya kami di mody mami di penyuruh seks punya kami tidak ni mody kartu. Hartam salaam di doom mer bi dal waxtu ya mu set ci mom di ko laté non après mu ne ko waxtu ya la genn la lolou ko wax carrément mu ne ko genn la yalla xam ndek genn mu ngon ci biir def amul lu bëggol rek wa dal bu ko laaj ndaw ci moy lolou yalla def na après mu laaj ko mu ne ko yeen est-ce que da nga sen dañu xor sama doon dafa waxon ni carrément ni yeen dafa am man li wara organiser sen école wa ñi xam té ay mer élève lañ ñom lañuy choisir yow benen gambe afrique mu laj ko lolou mom mu ne ko de lolou amul hmm ne ko lolou de wax di yalla amul mu sta am sen école sax nak wax di yalla moy lolou après mu jek sa rek mu ne ko bu ñeñu ñu mako ar mu genn dem mu tamel nak ki ñu tamit mu def men de ko dig nak mu ñew après mu ne ko di diw mu fi ñew mu ne ko wa mom la kay après mu ne laj na ko neena ko neena laj na ko pour manam ma la xewon sen école lolou pour manam mère mais ev ñi jël yob gambe mo lol après nak dom yi nga xam nga tout la dem ko mune ko da soxor après yoy bu ken am lu ba xam nga rek mo tax dama ko iñane xaar mu ko iñane mo tax da xam nga rek mu waxe ko non affaire yoy mu nek lu dewar mu nek lu yewé nak billahi ba tax nak nga xamanteni nak mo mari ko famé nak xam nga rek mo ki dal après mo dom ji am fu mu jaar ak mom rek xam nga rek après ki nga xamanteni modi ndaw ci tam bu gëm ko wa ap mu jek sare gëmat koy définitivement gis na moy lo gis nga mu nekul dewar patan nak ki nga xamanteni nak mom modi ndaw ci tamit wax dig yalla nek nit ko xamanteni wax dig yalla deena war te yeme na trop billahi moy lolo es nak xam nga rek lo tax ndaw ci nak nax nako carrément ba nako carrément lol amut nax nako expliquer say mom expliquer len ñu wax wa es mom say mom billahi moy lolo mu nekul dewar mu nekul yeme barki yalla moy lolo té nakone fi la yéme ya inshallah xamna kon bu benen fa di la ñangi gëna abonné di gëna partager vidéo yi tamit di gëna like ndax té like di tax ñu xam ñu di ngi baye xel bu baax ba tare inshallah rabbi di len def lepp lu mën ci carton yalla bu benn série dina raw wala benn actualité wala benn xéx yi nga xamantene né may xéx fi Sénégal inshallah mi fi bi extérieur inshallah dara tuna ci rek ci show yalla di len jajjef ñep xamna kon bu benen ci yeneen épisode ak yeneen série ak yeneen actualité ay am yeneen série bi nga xamni waji gëna mëcc ko am di gëna abonné en plus tamit nga gëna wëy di partager vidéo tamit di gëna wëy tamit di like tax té like yi da tax ñu xam nañu ñi ngi baye xel bu baax ba tan inshallah dina def lepp lu mëb soow yalla ci carton yalla bu benn série dina raw wala benn actualité wala benn xéx yi nga xamantene ni xéx fi Sénégal dina ñaar nga gëna wëy di partager vidéo tamit di gëna wëy tamit di like tax té like yi da tax ñu xam nañu ñi ngi baye xel bu baax ba tan inshallah dina def suñu kat la carton ba tan inshallah bu benn série dina raw wala benn actualité ta SBM na yeneen série bes nga xamanteni wa jigen mais ci kom ngeen abonné en plus tamit ngeen gën wuy te partager vidéo yi di gën wuy te di like ndax té lolu day tax ñu xamna ñun yeggé ñi baye xel bu baax ba tax inshallah rabbi ñu tamit ñeen def ñu kat la kat inshallah ba benn série dina raw wala benn actualité inshallah rabbi day ñeen def lepp ñu bu soob yalla inshallah rabbi ba benn série inshallah rabbi dina raw bu soob yalla